15 janvier 1960 15 janvier 2020 juróom benn fukki at bi fi Serigne Abdoulahi Mbacke génnee àdduna ak léegi. nekk juróomeelu doom ci Serigne Touba ginnaaw Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke Serigne Mouhamadou Fadilou Mbacke Serigne Mouhamadou Lamine Bara ak Serigne Bassirou Mbacke. Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi mi ngi gane àdduna 1907 ci dëkk buñ naan Ceyeen ca Jolof ginnaaw bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul jógee gànnaar. waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Fatima al Kubra nekk sët ci Cheikh Sidi al Muxtaar al Kuntiyu di wàlliwu bu mag nekkoon gànnaar. wax nañ ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul dafa bëggoon lool bi Serigne Abdoulahi ganee àdduna ci la génnee xasida giñ naan minal xaq wax ne képp ku ko gis di nga dem aljana. bi Serigne Abdoulahi ganee àdduna Serigne Touba dafa bind ci aw kayit turu Abdoulahi jox ndigal Serigne Makhtar Bintaloo am na ñu wax ne Serigne Amsatu Jaxate ngir mu tuddee ko Abdoulahi. Serigne Abdoulahi ay atam yu njëkk mi ngi ko defee ci yéen Jolof ginnaaw bala ko Serigne bi jox Serigne Abdourahman Lo ca Daaru Halimul Xabiir ngir mu jàng alxuraan di ko xamante ni xam-xamam ak ni mu mënoon a mokkale lu kéemaane la woon. loolu waral ci diir bu gàtt mu jàng mokkal ba bind kaamil jox ko Serigne Touba. ci njaareem Serigne bi daan na seet fu mu toll boole woon ko ak ku mel ni Serigne Cheikh Bousso Kani mi nga xamante ni kenn la ci moom. naka noonu Serigne Afia Mbacke ba ci maam Thierno Ibrahima Fati ca Daaru Mufti ngir mu jàng xam-xam am na ci loo xam ni Serigne bi moo ko jàngalal boppam foofa ci njaareem ginnaaw boo xamante ni nag taqoo na ak moom ci lu bari di ko xiir ak soññi ci wàllu liggéey di ko ci toqi ba waral mu jël ci moom. jikko yu bari. Serigne Abdoulahi nekkoon na ko bari xam-xam yaatu lool ab xam-xam di jàmbaar ba noppitam di ab tab boo xam ne ku duggoog moom rek xam nga ko. ci atum 1930 ci la daal di sanc fi nga xam ne mooy Daaru Rahman nekk ci wetu Touba tuddee ko Daaru Rahman ca Jolof gi nga xam ne foofu la ganee àdduna. Daaru Rahman googu nag fa la nekkoon di fa yar taalibe yi ci jàng ak jàngale naka noonu itam defoon fa dërëm bu yéeme bi nga xam ni moo waral tey ñépp tuddee ko borom dër bi. bu fekkee li ñu gënoon a miin fii mooy ñebbe ak dugub ak gerte ak yu xeetoog ñoom Serigne Abdoulahi ci barab yooyu daan na fa bay yu yéeme ci lépp loo xam ni xeetu meññante la ba ci sax ay fruits moom ci boppam moo daan taxawu plan yi di ko rëddal boppam ba fu ñu masaan a gas ndox daan génn. lu tolloog 25 kilomètres yu carré daana ko fa bay ay bay yu yaatu fexe woon itam ba liggéey fa loo xamante ni ay jën daanañu ko fa napp ba mujjoon na daanañu wax ni kuy dem ci tool yi soxlawul ngay yóbbu lu dul xorom boo bëggee togg. diggante 1940 ak 1945 lu bokkul ak limu takk yi nga xam ne bay na ko fa ak lépp loo xam ne xeetu meññante la xayma nañ ci juróomi téeméer wala juróom benn téeméeri ton nga xam ni moo fa daan ñor ci wàllu ceeb. mu doonoon liggéeykat bu mag ak jëm kanam ci wàllu développement def na ci jéego yu am solo. di koo xam ne képp ku jaxasoog moom miin ko ci ay jëfam yu rafet ci wàllu jikkoom yu tedd di koo xam ne ku mënoon a dimbali la am itam yeewute goo xam ne yéem na ñëpp ci wàllu xam-xam yi nga xam ne booba taxutoon mu tasaaroo nii ci Sénégal ci atum 1960 ci la wuy ji boromam yàlla nañu ko yàlla fayal te taas ñu ci barkeem ci barkeb Serigne Touba Xaadim Rasul.